dal leen jàmm ci seen émission lii rek di live record di émission bi ñu jagleel ndaw ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci différentes activités ba noppi soxla visibilité. moo tax tey ñu indi leen émission bi di lii rek di live record tey nag incha allah ñu am ci ay ndaw yoo xamante ni dañuy yëngu ci wàllu théâtre depuis seen enfance ba fi ñu toll nii. Babacar Diokh salaamaaleykum. maaleykum salaam. ñu ngi leen di nuyu suñu internet yi ñu seetaan yëpp vraiment maa ngi tudd Babacar Diokh nekk ci théâtral La Voix des Sans Voix dëkk Thiaroye Gare di nuyu ñi seetaan di nuyu képp ku nekk ci ahlu théâtre aussi di nuyu waa ITS suñu anciens yeeg ñëpp ak suñu morom yeeg ñëpp di nuyu ñëpp ñi seetaan aussi di la nuyu di nuyu sama gars yi. waaleykum salaam wa rahmatulah Babacar macha allah kon dañuy jox soxna Ndeye Seck. waaw salaamaaleykum waaw maa ngi nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan di nuyu sama naataango ak comédien yëpp di nuyu tamit ñu mbokk ak plateau. waaleykum salaam kon duñ def lu dul jox kàddu gi Serigne Modou Diarra mu nuyu moom it internet yi. waaw asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu seetaan ci seen émission lii rek maa leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu sama gars yi ñoom Babacar Ndeye Seck ak yow Ismaïla di nuyu tamit képp nga xamante ne yaa ngi yëngu ci li nga xamante ne mooy théâtre. macha allah ci nuyoo bu matale boobu tudduma seen tur dama bëggoon bàyyi ñu tudd ko seen bopp muy troupe théâtrale La Voix des Sans Voix. pourquoi La Voix des Sans Voix Babacar. La Voix des Sans Voix boo ko tekkee maanaam ci olof mooy baatu ñu amul baat. je pense que un artiste comédien est un porteur de voix nekk koo xam dafa war a waxal askan wi. di leen yee di leen ñaax di leen wan fu baax di leen moytu la fu bon te je pense que ñun en tant que des jeunes en tant que des banlieusards bu ñu jàngee ba am suñu diplôme xam ne askan bi baaxu si ñoom lii baax na si ñoom war nañu mën a taxaw bu ñu yàlla mayee baat waxal leen ne leen carrément askan wi lii dañuy dund ak lii ak lii ngir yàlla ku leen mën a jàppale lii ku leen mën a moytu loolu lii. loolu moo tax ñu taxaw ne La Voix des Sans Voix maanaam ñun ñooy doon seen ambassadeur ñooy doon seen avocat. di leen waxal. kon donc su ma déggee mooy yéen doon leen ay comédiens comme ni ñu koy gisee. di fecc ak reeloo nit ñi mais dafa am ay messages yu ngeen pare pour jàllal ko askan wi ci seen li ngeen di def. c'est ça le rôle du théâtre. d'accord loolu la rôle du théâtre théâtre jëmul donc si bégal nit ki da koy bégal en même temps di ko yeewaale. macha allah Modou avant La Voix des Sans Voix fan ngeen jógee ba indi La Voix des Sans Voix. waaw avant La Voix des Sans Voix ñu ngi nekkoon ci benn troupe théâtrale bu ñuy wax Aimé Césaire lycée de Thiaroye. loolu kañ la woon. ñu ngi boobu man maa ngi fa ñëw en 2014. ba may def classe de seconde quoi. laa ñëwoon foofu ci lycée bi. 2008. au lendemain du décès de Aimé Césaire. d'accord. bon ma ñëw ci lycée bi fekk fa troupe théâtrale bi nga xamante ne waa Espoir de la banlieue ñoo ko dirigé. ñu ñëw nekk ay ndaw bëgg art bi aussi tamit. ñu nekk ci biir troupe bi ñu jàngal ñu lan mooy art jàngal ñu lan mooy théâtre ba nu ñu demee ba am suñu bac créer suñu troupe théâtrale bu tudd La Voix des Sans Voix. maanaam da ngeen doon jàng dem di répété waale ci troupe bi. voilà loolu la. d'accord loolu moo tax ñu tudd La Voix des Sans Voix te La Voix des Sans Voix tamit soo xoolee mooy ñu ngi nekk ci troupe boo xam ne Aimé Césaire la tudd. te ku xam Aimé Césaire xam ni c'est un grand poète. voilà moom mooy borom ma bouche sera la bouche des malheurs qui n'ont point de bouche. raison pour laquelle loolu moo ñu gën a inspiré ñu am La Voix des Sans Voix relié ko ak ma bouche sera la bouche des malheurs qui n'ont point de bouche. d'accord kon donc ci Aimé Césaire rek ngeen jógee tëb ci La Voix des Sans Voix wala am na fu ngeen jaar. voilà waaw man Aimé Césaire laa jógee. non par rapport ak La Voix des Sans Voix c'est historique. pour tey ku bëgg a comprendre fi ngeen jaar rek si xam nga tëboo leen rek nekk fii. est-ce que di ngeen jógee Aimé Césaire directement rek indi La Voix des Sans Voix. waaw wala am na peut-être ci yoo leen jaar di xool di jàng ba gis ni yéen war ngeen mën a indi seen. effectivement jaar ñu nag fenn quoi dañoo jógee Aimé Césaire tëb La Voix des Sans Voix. Ndeye Seck yow jigéen ci théâtre moom xaw na compliqué yow da nga jékki-jékki dugg ci wala dafa am lu ci dugal. waa jigéen ci théâtre xaw na difficile tuuti duma wax sax tuuti dama naan métti na torop sax ndax bu dul dégg yi ngay dégg rek leneen li ci ginnaaw moo raw parce que des fois day métti torop ngay nekk jigéen toog ci ay góor comme man ni ma yàlla na too sama groupe daanaka man rek maa koy jigéen. d'accord donc noonu la taree mais sant yàlla ndax bëgg-bëgg la boo xamante ni yàlla suñu borom moo dogal mu nekk ci ñun. parce que tamit mën naa ne du hasard si man parce que dama fekk sama borom di def théâtre. moo judd mu nekk ci man ma bëgg ko ma ci góorgóorlu di ci bay sama waar. yow yan jikko ngay wane ci troupe ba peut-être góor ña fa nekk respecté la ak yan jikko ngay wane sa kër ak théâtre bi ba peut-être ñoom ñu mën na bàyyi nga mën a théâtre pour tey jii ci lay seetaan xam ni kat man nii laa war a comporté woo pour peut-être ñu mën ma respecté ci li may def. waaw li ci jiitu mooy jikko bi ñu ma yaree sama famille
mooy dignité personnalité bi nga xamante ni foo mënti ne da nga ko war a wane. mooy lu jiitu ci doomu aadama ay comportement surtout jigéen. muy dignité fulla ak fayda. loolu moo tax sama waa kër respecté ma. bàyyi ma dem théâtre. loolu moo tax tamit góor ñi ma nekkal respecté ma ba fu ñu mënti tamit damay ànd ak ñoom ndax xam nañ ñu nekk ci man. léegi ñëwoon naa seen benn festival bu amoon Thiaroye am benn message bu am solo bu nekk ci mbalit mi est-ce que mën nañu ci am benn extrait. Qui es-tu? Moi, je me nomme Poubelle Plastique. Moi, Poubelle Cuisine. Je suis Poubelle Organique. De son inspiration, Jusqu'à sa conception, elle a une finalité. son utilisation, l'utilisation détermine la valeur de la chose, de l'objet. Dans sa splendide, Dieu Yalla nous a tous créés de physiques différents, de comportements différents, de tailles différentes, de sentiments, de morphologie, d'humeur, de sensations, tout est différent. Tout est différent. Chacun avec sa particularité. Vous êtes né humain, je suis né poubelle. Vous êtes né mobile, je suis né immobile. Vous êtes né parlant, je suis né silencieux. Vous êtes désireux, je le suis aussi. Vous mangez, je mange. Vous buvez, je bois. Vous respirez, je respire aussi. Pimpon, otombali neena pip, ki kay dawal neena pip, topp leen tali Baba Ndiaye. Foo jëm? Xanaa déggoo otombali bi ñëw na picc yaa ngay naani géej. Le copie, il n'y a plus rien dans les poubelles. Ça ne veut pas de souffle. Si je donne yow day, sa jikko ju bon ji laay tuuri. Ah, quelle question? Voilà une interrogation qui mérite vraiment une réponse. Alors, allons plaider pour la cause de la poubelle. Allons-y. Je me nomme Poubelle. Moi, Poubelle, je jure de dire la vérité. Votre vérité, ma vérité, rien que la vérité. Vous êtes accusé à tort. On ne me jette plus d'or. À cause de vous, l'environnement est pollué. Pourquoi? On est négligé. On est négligé parce que amuñu njariñ. Je suis négligé parce que damaa xeeñ. Je suis négligé parce que dama forox. Je suis négligé parce que damaa nëb. Je suis négligé parce que dama ënd. Je suis négligé parce que damaa xasaw. On Je est suis négligé parce que da ngeen maa ndeyale weñ. bàyyi la ma sax magale ma yoo maamale ma mbóol melentaan nag war waraan nekk sama dëkkandoo. waa lii xasaw fu muy jógee. lii kili fu muy bàyyi ko. Une odeur nauséabonde. Déchets toxiques. Sommes-nous les ennemis de l'hygiène? saa waay war ngaa sangu balaa ngaa xëy. ndax set dafa bokk ci jaamu yàlla. Mesdames et messieurs, vous vous demandez sans doute nan leen Paul mën a amalee njariñ. Mais c'est simple. Prenez un grand sachet, ramassez lépp li mbalit def ci yeew ba mu dëgër yóbbu ci oto ba raxas sa pool ba mu set dëpp ba mu wow jël sa kubéer tëj jàmm ne nooy ngeen féex ñu féex Sénégal xëy neex. Cuuraay gongo. La poubelle a faim. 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 Jeter dans une poubelle, c'est rendre la nation plus belle. bàyyi leen ci xel. Babacar par rapport ak théâtre bi tey man mi lay seetaan bëgg a xam ni exactement comme tey li Modou Diarra wax moom amul sens yu jaar ci fi mu jaar mais bëgg na théâtre te lan nga koy conseil en tant que benn individu pour mu mën ko def pour mën a nekk comédien. Bon avant tout d'abord bu fekkee élève la war na mën a dem école jàngee juba fa ndax école dañ ko fay jàngale d'abord avant nga am bac boo nee ba terminal déjà dinañ la jàngal lan mooy théâtre c'est un genre littéraire. D'accord. mais ki nga xam ni jàngul bon bëgg koo def war na mën a xool ci koñam wala peut-être li ko jege li ko wër koo xam ni yor na turu te mu leer ko ni kii jukkoom doy na ko. mu dem mu jàngal ko. D'accord. waaw mais nag théâtre moom dañ koy jàng ça s'apprend. D'accord. waaw vraiment dañ koy gëstu bu baax ndax nekkul lu yomb. parce que en général dañoo am tendance à ce que ñu gis benn koñ benn Ismaël jóge fee rek xale yi kaay dajaloo. ñu def théâtre. théâtre la ñuy wax. théâtre d'accord kaay def théâtre. déjà moo bi la ñuy njëkk a yàq. yàq ko déjà ne théâtre ba ci artiste comédien am na ñoo xam loolu la ñuy wax. d'accord est-ce que du kon dan ko olofisé. waaw moom moo tax wala olofisé mais bu fekkee da nga olofisé kay bul jël moomu jàmm olof lan la woowee théâtre. ok bu dee olof ni muy woowee théâtre théâtre la ko woowee. d'accord ñun ñoo koy naan ñun ñoo ko mënut a wax naan théâtre. d'accord mais olof théâtre lay wax si boppam. d'accord léegi lan mooy comportement comédien parce que léegi Sénégal doo xàmmee comédien ak artiste. C'est vrai. lan mooy différence comédien ak artiste. Bon, un comédien est un artiste. Un artiste peut ne pas être un comédien. il faut être comédien d'abord pour Waaw. être artiste. Il faut être artiste pour être comédien tamit. d'accord Il faut être artiste pour être comédien. Parfois la comédie mun nga ko am naturellement mu nekk un don de Dieu. loo xam doo ko jàng. mais comédie dañ koy jàng. d'accord ndax si théâtre la bokk. d'accord comédie drame yooyu yëpp dañ koy jàng. d'accord mais am na ñoo xam ni par exemple au Sénégal ñun on a l'habitude à ce que ñu gis benn waay sol benn faaru mbaam ak benn koppati ak ay marakis jël bool bi këpp ceeb bi dóor doom ji ñu ne day comédie ñi ngi reetaan. ah comédie lay def. ñi ne day comédie. ah d'accord waaw bëgg a def comédie
mais parfois comédie dafa am yoon boo koy defee ndax da nga koy jàng. d'accord d'accord. comédie mën nga ko defee si yaram mën nga ko defee ci wax mën nga ko defee tamit si kanam kese. d'accord d'accord d'accord. waaw Modou Diarra lan mooy différence su artiste ak comédie ak moment ak rôle parce que ñu bari tey ci théâtre dañoo jàpp ni mooy nan dajaloo rek benn paa ngi benn mère mais soo déggee mel ni rôle mooy lan mooy rôle paa lan mooy rôle mère lan mooy rôle maanaam rôle bu ñu la ko joxee yow en tant que comédien nan nga ko mën a misaale ñu doon fii voilà. loolu c'est simple quoi parce que loolu tamit nekkul dañuy wax da ngay jouer rôle bi rek nga jouer ko personnage la. d'accord te personnage dafay day laaj nga dem creuser yi dem nga xool yow bu fekkee rôle paa lañ la jox nga dem ni paa bi ñaata at la am paa bi ñaata jabar la am paa bi ba xam mi ngi dox normal paa bi ba xam il est comment dirais-je ba xam moom comportement am baax na ba xam ko réew la. tu vois yooyu yëpp da nga koy étudier. dem xool ban façon paa nga soxla ba pare. nga soog a dugg ci rôle bi nekkul da ngay ñëw rek nga def ko da nga koy préparer bien avant. d'accord maanaam mooy personnage bi. personnage. tey bu nee la personnage bii ngay jouer wala nga xam type de personnage boobu nan lay solo nan lay doxee ba nan lay waxee ban âge la am kon donc loolu mooy tax nga mën a jouer personnage boobu mais tey par exemple loolu moom mooy casting n'est-ce pas. wala bokk ak casting. du bokk du casting. maanaam il faut nga am personnage bi pare soo ko def casting bi. voilà muy noonu. léegi tey boo mën a expliquer casting mooy lan. casting mooy soit kenn mooy am benn production wala mu am benn comment dirais-je benn pièce bu bind ko ba pare. mu ne rôle bii ak bii ak bii laa ci soxla mais diw gis naa ni bon rôle bii nii méngoo na ak moom bu fekkee liggéey na ko. dina ci mën a génn. d'accord loolu mooy casting maanaam dañuy indi ay proposition ñu proposer la après yow si boppam yaay def nga chercher ji rôle buñ la sant. nga dem wëri ko xool lan ak lan ak lan la loolu mooy casting. léegi aussi foofu mën naa ci yokk tuuti rek. ci casting bi nga d'accord parfois mën na bind scénario ba mu koy bind ci xelam dafa gis ni par exemple nit ki maanaam kii nekk acteur principal bi dafa xees dafa war a xees dafa war a gàtt dafa war a bëri cëfal-cëfal léegi yow ci biir loolu nga soxla noonu da ngay gis boo xam ne war na mën a am teg-teg comme li nga ko bindee scénario bi nga gis nit ku mel noonu nga ne man kii laa soxla si sama film parce que ba ma koy bind lu toll lu mel nii moo nekkoon sama xel wala nga ne comme que gisuma ko naa woo ay nit yu bëri ñu ñëw bu ñu ñëwee ma xool ku ci méngoo moom tuuti sax mu jël ko. d'accord tànn la rek d'accord léegi ki ngay tànn ban profil la war a am. bi sa scénario soxla rek. d'accord d'accord. laaj na jàng na xees. waaw bu fekkee scénario la laaj rek noonu lay mel. xam nga scénario parfois soo bindee ba pare dafa am ay critères maanaam da nga naan ak rôle bii nii acteur ba ci soxla day njool. day xees. day jàng ba pare il parle bien ku góor laa soxla ku am ay face ku am ay sikkim ça dépend ci yow li nga soxla. personnage bi yow ni nga ko bëggee. loolu mooy kii bi su ko defee yow boo defee casting bu kooku ñëwee rek boo ko gisee automatiquement da ngay xam ne kii nga doon seet. d'accord loolu d'accord Ndeye Seck ñu bëggoon xam depuis kañ nga commencé théâtre. waa théâtre mën naa ni commencé naa ko depuis 2004. 2004. boobu tout tànk la Touba waaw tout tànk la sama frère yi ñoo créé woon benn truc tuddee ko Avenir du Bawal. nekkoon Touba. voilà débuté sama art. yàlla dogal ma jógee Touba en 2008 bi ma ñëwee bi en 2010 laa commencé waat théâtre si benn truc bu ñuy wax gëm sa bopp nekk Thiaroye foofu laa commencé def art ba yàlla indi ma gëm sa bopp. gëm sa bopp mais est-ce que mi ngi am ay revenu maanaam théâtre est-ce que léeg-léeg ñu lay compal wala ñu leen sopp ñu leen di jox parce que souvent théâtre sénégalais maanaam bokkut ak way daal souvent benn mbooloo la boo xamante ni bëgg-bëgg moo leen di jiital mais est-ce que yéen tamit mi ngi am ay revenu ci yéen comme effort ngeen ciy def. non théâtre moom mën naa ne instant bi ñuy waxee nii moom ci ñun eggaguñu koo xamante ni mën nañ ni ñu ngi am ay revenus carrément mais ñu ngi sant yàlla quand même parce que bëgg-bëgg moo ñu ci bàyyi. donc ñun dañuy def lu ñu mën ci théâtre des fois ñun ñooy defal théâtre mais tolloo mën naa ni fu ñu aar defalee wala boog buñ fa tollee tamit yàlla suñu borom dogalu ko. peut-être incha allah ci kanam dina gën a neex loolu la ñuy ñaan. Babacar nan nga gisee théâtre Sénégal. maam inconsidéré waaw théâtre sénégalais moo gën a dañ koo ñàkkal fayda. d'abord artiste comédien ñoo ko njëkk a ñàkkal fayda avant population bi avant nga sax gouvernement bi déjà ñun suñu bopp on n'est pas respectable. donc on ne sera pas respecté. théâtre dañ koo jël jàppee ko benn loo xam ne fo la alors que métier la théâtre dafa bëri ay jargon yu nekk ci biir yoo xam nit mën na cee tedd. théâtre am na lumière. lumière dañ koy jàng. théâtre am na son dañ koy jàng. théâtre am na mbind dañ koy jàng. théâtre am na mise en scène dañ koy jàng. théâtre am na décor dañ koy jàng. am na ñoo xam ne dañu jàppee théâtre mooy nga ñëw naa wax nga tontu ma ñu teg bool bi añ yaay papa doo daw daaxee loolu c'est pas du théâtre. maanaam loolu. spectacle kese la benn buntu la ci théâtre
mais xam nga sénégalais moom lu mu jël rek li mu ko jëlee moom ku ne noonu la koy defee. noonu la koy defee. parce que noonu leen xamalee théâtre. waaw léegi yow tey boo leen expliqué tey comme ni nga commencé woon wax ci depuis scénario parce que théâtre mooy de l'idée jusqu'à BA. l'idée mooy bi ngay xalaat di bind théâtre bi ba ci storyboard bi ba ci scénario bi ba ci personnage bi. ma ci profité di poser benn question rek ci internet yi ñuy seetaan mën nañ tontu ci commentaire yi mooy maanaam tey benn personnage tey ku ci mel ni jox su ma jëloon personnage pour ma jouer rôle Ablaye Wade ñu ne Ablaye Wade c'est un grand poète mais gauche la daan bindee. ma demaat ci keneen mu ne ma droitier la daan bindee yow en tant que théâtre kat wala en tant que bindkat booy jouer rôle Ablaye Wade nan nooy doxalee loolu par rapport kii ni la gauche la daan bindee kii ni la droitier la daan bindee maa ngi xaar réponse yi ci commentaire incha allah ñu delluwaat foofu nan nga mën a expliquer théâtre tey man su ma bëggee bind théâtre ba génne ko ci yan yoon la war a mën a jaar. tey ji théâtre mi ngi commencé si dramaturgie. mooy lan. dramaturgie mooy ki nga xam ne parfois am ñu koy jaawale scénariste. scénariste c'est un peu cinéma mais dramaturgie c'est purement théâtral. d'accord mooy ki nga xam ne moom mooy toog am idée am histoire am ne man nii laa ko bëgg a tracé mu am ay acte ak ay scène par exemple mu ne acte 1 bëgg naa mu am scène bi acte 2 scène bi mu am dénouement ak fin mu am commencement ak ndigg ak fin. d'accord maanaam moom bu ko bindee ba pare da koy jox ki nga xam ni moom mooy le directeur artistique. ak ki nga xam ne mooy le metteur en scène. ñoom it ñu étudier ko metteur en scène bu jëlee scénario bi kii par exemple mbind mi mu ne man fii ak fii laa ko war a mën a defee bu paree directeur artistique bi mooy ñëw xool ñoom ñëpp li ñu def ak ki nga xam ne moo gère lumière. moom bu ñu ko joxee scénario moom tamit ki gère lumière à part. mu ne fii lumière bi war na fee mën a dugg fii lumière bi war na fee mën a dugg ki gère son. mooy mu ne fii son war na fee dugg suñu paree loolu yëpp nag directeur artistique bi nag moo koy validé. d'accord moo naan yow lumière non fii proposition bi arrangé wu ma defal beneen lumière bi yow metteur en scène mise en scène bi arrangé wu ma la duggee gauche wala duggee droite. moom maanaam mooy récapituler. d'accord loolu lay scénario suñu paree nag ñu soog a woo acteurs yi ne ko yow sa texte gi nii lii ak lii nga war a wax fii nga war a duggee fii nga war a toog defal acteur amul pour taxaw naan man lii laay def mais ki nga xam ne mooy metteur en scène moo naan ko defal mu def bàyyi mu bàyyi. parce que loolu mooy ki jàng théâtre metteur en scène bi jàng la mooy mettre en scène après lumière bi jàng la mooy lumière mooy mettre les moyens au bord mooy tax bu génnee mu kii mais tey souvent dañuy gis ni man Ismaïla may toog créer sama troupe théâtrale tànn ñu ma neex dugal ci am lu ma la wan comme tey kii génn ñëw bokk su ma nee lii sax nga ne ma déet ñu xuloo mu tas mais pourquoi su ma lay laaj foofu question mooy pourquoi Sénégal duñ investir ci théâtre. instant bii nii boo xoolee théâtre joxuñu ko gëddëm théâtre kenn considéré ko comme ni nga wax rek da ngay gis soit kenn ku nekk si koñam dajale ay xale wala nga nekkoon si benn troupe théâtrale xuloo ak peut-être ñu lay diriger nga génn créer sa troupe théâtrale su ko defee yow li théâtre di laaj doo ko jox maanaam li nga waroon a xam pour mën a nekk metteur en scène xamoo ko ba pare bëgg a nekk metteur en scène ça devient un peu difficile ndax théâtre nekk loo xamante ne da ngay tëb rek nga def ko c'est quelque chose boo xam ne da koy jàng c'est un genre littéraire représentant le spectacle de la vie humaine nekkul loo xam da ngay tëb rek nga def ko même pièce théâtre c'est un texte littéraire qui expose une action dramatique généralement écrite sous forme de dialogue entre les personnages loolu yëpp ay kii la yoo xamante ne boo bu fekkee yow théâtre ñor na la lu nga def théâtre da nga koy jàng ba ñëw soog a taxaw ne peut-être man metteur en scène la wala man dramaturge la léegi fan nga mën a jaar ba jàngalu parce que sànq kii nee na école te souvent boo seetee école cours lañ fay jox cours de renforcement da ngay fay mais est-ce que tey comme yéen ni ngeen ci amee expérience est-ce que yéen a ngi disposer cours yooyu gratuitement wala boog am na peut-être foo mën a tegtal nit ñi pour ñu dem am fa cours yooyu. waaw parce que boo xoolee instant bii nii jamono yu ñu toll nii ñun ñëpp ay boy lañ dañuy jàng dañoo toog si jàng ba léegi bon dañuy gëstu rek. instant expérience bi ñu ci am ñii nii tamit dañoo gëstu parce que boo xoolee ay jamono amoon na ñuy wax école des beaux-arts. maanaam sunu anciens yi fa lañ nekk di jàng lan mooy théâtre léegi ñun dañ leen côtoyer fu ñu mun di dem festival spectacle fu ñu daje ak ñoom dañ leen côtoyer di waxtaan ak ñoom di leen laaj puisque ñoom luñ xam ñun xamuñu ko ñoom ñooñu ëpp expérience foofu bien vrai que école ñu ngi jàng tey luy théâtre mais tamit ba léegi dafa des ndax théorie ak pratique c'est diamétralement opposé bokkul moo tax à chaque fois suñu gisee suñu grand yi dañ leen côtoyer di leen poser ay questions maanaam ñun dañoo sopp daal en quelque sorte te artiste dafa war a sopp ndax moo la mën a yóbbu fu sori il faut nga xam yenn yi nga xamante ne xamoo ko woon ngay gëstu puisque léegi amatuñ foo xamante ne di ko mën a dem di jàng théâtre comme nu mu waree comme ni ko daan defee ñi nga xamante ne yàlla may na leen chance bi ñu jaar foofu ñu dem gis leen wax leen suñu soxla ñu yokkal ñu expérience. d'accord kon boo déggee ñoom duñu n'importe qui parce que déjà dañoo jàng ba yor seen i bac macha allah di liggéey en plus
ba pare nekk ay artistes comédiens ba pare di jàng di ko def te bu leen yàlla nga toog ngeen fekk seen événement la troupe culturelle La Voix des Sans Voix nekk ci Thiaroye yi vraiment di ngeen xam ne ñii duñu n'importe qui. Je parle pour sensibiliser. Je parle pour orienter. Je parle pour éveiller. Nous parlons pour conscientiser le peuple. Nous parlons pour orienter les personnes désorientées. Nous parlons pour sensibiliser le monde. Nous parlons pour éveiller les cerveaux endormis. Nous parlons et nous parlerons toujours. Nous sommes les yeux des aveugles. Nous sommes les pieds des handicapés. Nous sommes les oreilles des sourds. Nous sommes le soleil de l'humanité. Nous sommes la voix des sans voix. L'hymne des nations des mots qui brise le silence. Voilà suñu comportement parce que la moo tax mën na doon artiste comédien ci dañ naan bon da ngay gis ku watu bu bon boo ko laajee mu la artiste la nga gis kuy tux boo ko laajee mu la artiste la ay affaire góor jigéen nga laaj ko mu la artiste la alors loolu day ragal doo parents yi duñ nangu seen doom ñu dem defi théâtre te alors que le théâtre c'est quelque chose de noble c'est un métier et ça s'apprend nekk loo xam da ngay tëdd nga def ko donc artiste comédien man ak samay morom nañu xoolaat suñu comportement bu baax xool ko ñu def suñu temps parce que on n'est pas n'importe où. Ndeye Seck ban message ngay jàllale jigéen ñi nekk ci art bi. waa jigéen ñi nekk ci art bi dama leen di wax ñu gën a góorgóorlu maanaam ñu am fulla ci li ñuy def aussi ñu am seen dignité am fulla ak fayda bañ nit ñi di leen sacrifier di leen aussi ñu ñàkk fayda parce que mën nañ la woo ay am na fi ñoo xamante ni dañ leen di woo ci tournage gars yi mën nga jouer ma léegi parce que ñii affaire yi nga def lu ñàkk fayda pour benn rôle ëllëg bul fàtte ni un jour viendra image boobu say sët sax mën nañ ko xool yow ci sa jëmm boppam bu dee góor nga boo toogee di ko seetaan sa yaram war na daw parce que lii bi koy def defoo ko am dignité mooy maanaam su ma la déggee mooy jigéen ak loo bëgg théâtre bëgg siiw du dul na jox rek nga joué parce que war nga sóoraale ëllëg parce que tey am na looy joué ëllëg mën na la yàqal sa àdduna muy message bu am solo parce que tey vraiment boo xoolee théâtre Sénégal benn paa wax na ko nee na ma li ma jaaxal ci théâtre Sénégal mooy jigéen ñëpp a xees te Sénégalais yi xeesuñu kon donc il faut ñu wane suñu image beneen bi mooy millions yi ñu tudd ci théâtre yi ay milliards yeeg drogue bi xam nga dafa am ñoo xamante ni du suñu réalité quoi beneen monde la mën nga ko joué ci benn pièce mu jeex mais nekkul à chaque fois loolu ngay prôné parce que tamit ku lay dimbali nga wan ko ni man am na mooy loolu kon day looy jeexale foofu. en général sama mbokku jigéen ñi dafa am ñoo xamante ni théâtre dañ koy mbubboo. d'accord am na ci art bi ñoo xamante ni dañuy mbubboo théâtre ñenn ñi tamit nan siiw na leen jaral ñu def lu nekk ngir def théâtre. ngir bëgg a siiw. d'accord loolu tamit nekkul que ni da nga jug ngir def théâtre bi da nga jug ngir jaay sa bopp nañuy différencier ñaar yooyu ñi nga xam ne dañoo jël théâtre bi def ko mbubb. dañuy nekk théâtre bi di ko mbubboo mais mooy loolu. Babacar ban message ngay jàllale parents yi nga xamante ni seen doom vraiment dafa nekk ci art bi mais souvent dañuy am difficulté pour di leen bàyyi ñuy dem ak surtout góor ak jigéen d'abord ban message ngay jàllale xale boobu mu am comportement bu mu war a am ak parent ban message nga koy wax pour wan ko ni kat kii lii muy def buñ ko ci jàppalee mu yegg fenn fi. bon avant tout d'abord parents yi lay waxal bon juste pour wax leen ne nit sa doom boo koy teg ci ay loxo nga doon loxo yoo xam. d'accord nga doon loxo yu wóor maanaam doo bàyyi sa doom mu naan la maa ngi dem répété di ñëwaat di dem di ñëw te xamoo ku mu nekkal ak ci lu mu nekk. day laaj benn bis nga ànd ak moom dem ba fa mu nekk nga xool ña mu nekkal ak nu ñu nekkee nga waxtaan ak ñoom ne leen sama dooma ngoog dégg naa leen ko bàyyi leen ma ko xel de temps en temps nga xëy woo di ko questionné bu ñëwee nga xëy bàyyi xel ci doxinam surtout bu dee jigéen la ci ay waxinam boo gisee ne kii mi commencé am comportement bon nga xoolaat ko waxaat ak moom ne ko carrément bu fekkee taat moo la yóbbu nga yem ca la ngay def bu dee yóbbul la nag nga bàyyi d'accord loolu laa gëm ña nga xam nag bon ba ay parents dañ leen di wóolu ba jox leen seen i doom nga la waaye ñoom it confiance boobu buñ ko yàq xale yi nga xam tamit seen i parents da leen a bàyyi ñiy dem def théâtre ñoom it nañ am fulla ba suñu demee la leen yóbbu ak la leen yëkkati nañ ci yem kon wax dëgg yàlla tey moom jànge nañ lu bari ci théâtre ak monde cinéma te dañ ci gën a yaatalaat incha allah kon mbokk yi nii lay demee saa su ne jóguñu rek lu dul dimbali ndaw ñi ci liñ nekkee ñu xam ne kat lii nii lañ koy defee ku leen koy wan ay ndaw moo leen koy wan comme ñoom mais ndaw yu am valeur ndaw yu am dignité parce que émission bi émission bu am valeur la macha allah kon duñ def lu dul di gërëm suñu caméraman yi muy Saxa Prod ak Thomas Pro vraiment ñi ngi jàpp ci émission bi aussi tamit ñi ngi gërëm internautes yi gis nañ vraiment ni ñuy partager émission bi parce que bii mooy 4e numéro gis nañ ni ñuy suivre émission bi gis nañ aussi tamit ni ñu koy waajalee kon incha allah duñ def lu dul di ñaan yàlla yaatal ko ba ndaw bu nekk foo mënti nekk ci Sénégal ci li nga yëngu ñu ñëw wane la nga jàngal nit ñi li ngay def moom mooy leen waaye aussi tamit message yi ñu fi wax tamit ngeen bàyyi ci xel
ngeen respecté seen bopp respecté li ngeen def moo tax ñu respecté leen li moo nekkoon seen émission lii rek di joxante rendez-vous ci beneen jataay beneen numéro ak yeneen invité ci seen émission lii rek di live record salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Nous parlons pour éveiller les cerveaux endormis. Nous parlons et nous parlerons toujours. Nous sommes les yeux des aveugles. Nous sommes les pieds des handicapés. Nous sommes les oreilles des sourds. Nous sommes le soleil de l'humanité. Nous sommes la voix des sans-voix.